Cheikh Sidi Mokhtar na fi toog baagale naa ji ñëpp toog day sant mboolem xarnu bi pour yàlla rek bàyyi noo Cheikh Sidi Mokhtar na fi toog baagale naa li ñëpp toog day sant mboolem xarnu bi maa jure ji nga fi naar sugi masaajid yaa fa naar def seen milliard ci xalaat seen mbàkke raw nga xarnu bi mbàkke yaa ko yesalaat andi ko Tuuba sa xalaat rafet na yaay ko bégalaat mboolem jullit xarnu bi seetal ma dàq ya aw meloom kenn musu gis lu mel ne moom sell set la boole moom ak leer gu war waa xarnu bi gi ñaane bàqe waa ji fa fanaan Cheikh Bamba teeru la jënaan góor ak jigéen ku mu mën a doon mag ak ndaw ci xarnu bi bàq yegee fa Madina moom nga andil waa jaajëf def ñaanal ba avion dinaaw dal aéroport jullit yëpp teew foo bëgg dem ci ñëpp réew pour yàlla war la xarnu bi Tuuba ba Makka foo xalaat mboolem jigéen yaa nga jógaat dim tukki foo fi jël si waat yokkul ngëneeli xarnu bi Cheikh Sidi Mokhtar la Cheikh Bamba waxoon wan fi nga daal wóor na xarnu bi déggal balaaya kullaha ana wa tayib suba waatala sëriñ bi nee na waa jannatu ñëw na xarnu bi sëriñ bi yaanu andil fii ndox mu neex boo nekk dëkk waay yu seex ak waruwaay yu gaaw te weex sant la war na xarnu bi yàlla saa yi kii yàgg lool yàlla nawet yi ñu jëm ñëpp ak lool suñu réew mi am jàmm lool lenn nga yoo xarnu bi yaay bopp réew mi na nga ñaan xéewal yu daj bay walangaan ba ñëpp géejal ba ñu naan lii mësala am ci xarnu bi yaa yore mbooti Ahmadul Lamin sañ-sañ nga yor fii kulli ayn yaa yore caabi magasin sigil defal waa xarnu bi yàlla saa yi gi yàgg lool yàlla nawet yi ñu jëm yëpp ak lool suñu réew mi am jàmm lool bu kenn nga yoo xarnu bi amina amina ne leen barke sëriñ bi Ahmadul Lamin bu dégg wax ji na nga ñaan ko am nga réew mi xarnu bi Gracias.